tey moom dama sonn. yow di nga sonn Sali yow mun nga wër yow xanaa yow bëy moo mar sa tànk bi te nag ku fóot sa mën a weri te yow nit ku salte nga doomu nit ku baax day xam ne doomu nit ku baax la waa koñ bi yëpp ñu lay mag te nit ku tufli nga tooy. suut yaay man lan laa def ku ñëpp tufli nga tooy li ma doon tufli ba suba duma tooy même su ma duggoon si géej bi sax su ma génnee lu tax ma tooy bàyyi la ñuy wax rek en tout cas daal maa ngi am bii. suñu waxee nga naan yaa ngi am bii waaye ba si papa ñoom. yaa nga ne la sama papa ban sama papa yoonam nekku si yaa sama papa bu ko si dugal de waaw sama papa bu ko si dugal de sama papa bu ko si dugal. Musa. Musa lan la dara ku xool sa kanam gi xam ne am na lu la metti lan la man dama sonn ci Sénégal chaque jour su ma xëyee dem uti yenn saay ma am yenn saay duma am te fii ci kër gi yenn saay ñu togg añ te duñu reer yenn saay ñu togg reer te duñu ndékki gis nga sama yaay njaay bi mu doon jaay arrêté na te sama papa amatul kàttan man maa leen taxaw ndax maay seen taw gis nga Musa bu yàlla buur bi ne dangay am ala kulli aal dangay am te xanaa xamoon ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara dimbali ma waay nga naan ma borom karaw bu ñuul ñàkkul dara fii ñaata borom karaw bu ñuul ñoo dund ba dee te amul tus man awma karaw bu ñuul la laa am xawma kan moo wax loolu waaye juum gis nga Musa loolu waxin la rek